petit point de départ. Tijani, c'est tout le monde moi am jom. Sayyid Ahmed Tijani. Niko ci sumay ñew nak duma talibé bo xamni ni damay ñew rek ni eskay té waru wuma. Waye buma ñew it di nga xamni talibé bi limu wara don nako. Motax gis nga Cheikh Ahmed Tijani Cherif radhiyallahu anhu fofu la foré. Ku naw sa bop ba yek sa bop ci fenn fi rek da ngay wëlbeuti ko rek gis mu wër la. Muniko buma ñew cortège lay ñewé. Cortège bi nak voiture de luxe yi ci dé. Bimu wacce bagage intellectuel yi mu indi. Tiol gi mu sol yitti bimu traverser yoon wi ak lam ca gis don ko jaay turundum nak yonentibi sallallahu alayhi wasallam ni ko am nga gande te sa gan gi ku bari affaire la gis na voiture de luxe yi mu téré ci sa buntu ak bagage intellectuel yi mu wacce waye kay téro ko lo xamni musuko gis ludul tay te moy burd bi la solon bis bi alquran de wacce ci man muhammadul busri mom gis nako ba tagma ci moy burdatul madia fatihatul kitab ngi ni ma jox la ko nga kala woko te nga dem recevoir sa da motax bi mu deparé muni fa ilayka ibn muhammadin nadan shiyamun tuhaqqiqu jawharal insan fa ilayka ibn muhammadin nadan shiyamun tuhaqqiqu jawharal insan doyna fofu xam nga shiyamun tuhaqqiqu jawharal insan suñ ko firi won señ lamim ñam shiyamu tuhaqqiqu jawharal insan suñ ko doon firi fi ak at bi di jeex duñ ko xaja shiyamun law jam'u shimatu tuhaqqiqu jawharal insan da ngay wax ni nadani xeccina ma muy fi'al ana fa'al ji nadani xeccina ma luñuy wax li la xecc lu mu doon muni shiyamul jikko yo xamni so ci amé benn per ñun naw la ni la mat nga yow nga am ciak ba pare wutal ko diggal té lolou tuhaqqiqu moy deugal jawharal insani wurusuf nekko dom adama way bimu xecci mom shiyamun tuhaqqiqu jawharal insani farakibtu ma war nahwaka zahra kulli ajibatin min hikmatin gis nga qasida bi wallahi wa bi sharafil qur'an ben talibé cheikh ibrahima salih bu nigeria dafa ñew colloque bu seigne mustapha don organiser ma netti ko qasida bi kérok yalla ma sutural de waye kérok lañ ma don def bima exé ci wabi wadihi kasafi bi wasin bahirin umul kitab bi khatiha nurani ibrahima salih bim fuddo talli ci lal bi yuxu seddu ko di serkh té nari gannar yaangi tok mom rek lañu gëm ñu dima xol man fi tay rek lañu may bimu paré bimu xexé moni ma ki wax li dundatul ci ñu jëk ñala bok maniko mu ngi dund moy bayu señ Moustapha si man ma kon sénégal nañu def attention ci señ Moustapha muni farakibtu nahwaka zahara kulli ajibatin min hikmatin wa malihatil awzan muniko bimay ñew ci yow voiture de luxe yima war mu doon cortège lepp lu rafet ci hikma moy sagesse philosophie du jeex
yutil hikmata man yasha wa man yutal hikma faqad utiya khayran kaseera mungo wa ma yadhakkaru illa ulul albab inna labiba bil isharati yafham lol moy nekhal affaire bi min hikmati ta hikma mom du jeex muni luy hikma neena defna ko voiture de luxe mu bok ci cortège bi waaw 123 millions mu ngo ñom ñep passé nañ waaw bi ñu passé mu genn ñent téré waaw mu ngo waaw waaw modifier loi yo carlo waaw indi indi waaw mu jé waaw modifier loi waaw indi sabo waaw mu jé waaw modifier loi waaw indi alcorane waaw wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam ad-din yonent bi ni ñew waaw jamono ñooñu ñep dem hmm mu ni yonent bi kay defara jikko yi hmm fofu la seigne cheikh waxe mu ngo mu mel naka 123 yeb échec nañ hmm yonent bi paré hmm mu tudde ko muhammad hmm tudde ko nabi hmm ya ayyul mudassiru ya ayyul muzammil hmm khaysuba nak hmm سبحان الذي اسرى بعبده فكري فوب لا كومانسي بامو ييغي با تيا كاو سوما دنا فتا دال لا فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما وقت الرسل وقت اليونس وقت النبي عبد لا كومانسي عبد بوبو نك في لا سكري يي شيخ تيان وخي فوف السلام عليكم حكمه بوبو ak li ci serigne lamine sharha serigne cheikh neena hikma neena ay voiture de luxe la bok ci cortège bi ma ter ci sama buntu turondo wa malihatil awzani neena way wu saf xorom te rafet neena bum ci don def la ko voiture de luxe set jeul sa turondo mo meuna way suñ ma don gennelo amiru shuara mom lay genné xolal lawbe bi dafa ñew ci mom law bebi dafa ñew ti mom diko tawat jabaram juñu wax da khunti waaw seigne cheikh hein kon nak mu wok bok da khunti mom xolal bok mu ngok da khunti mom bi borom kërëm ñewé diko tawat seigne cheikh Seigne Cheikh wo da khunti diko wax tontu bi way la ko tonto wo da khunti diko wax li borom keur bi wax mu way ko muni fa qultu laha izaka ya da khunti sa mam Seigne Cheikh way nako fa qultu laha izaka ya da khunti zar rajul al mustaqiya da khunti sayyidi ahmad tijani mota pam modou ci waxna deug waw khada ar riqab zawil balagati fil wara li jalalihi al adabi fa faqa jamala sayyidi ahmad tijani man fanatigam la nak awma ci ben complexe muni faqultu laha ma wax ko izaka ci jamono bobu niko ya da khunti moy turam ya da khunti yow da khunti yow day zar rajul al mustaqiya da khunti zar rajul al mustaqiya da nga taxaw fofu khunti motax da khunti ji ak da khunti ji bokkuñu de zar rajul al mustaqiya gor gi ñewon fi di tawat da jangoro khunti lolu nga ko def metti na ci mo waaw dama ni alim bu mag bi cheikhuna tijani ibnul khalifa malik soudan dana la jox way waaw binduna ci inshallah alim bu mag cheikhuna tijani ibnul khalifa malik soudan waaw mani jaarama mag ni fi jaar seen difiere na tol yi ñu bay noko gog nan doli may mu
tool yaangi na dootu boy bon ñun nan tan ñax mu wax li mag ñi bay moy doono ku bëggu tool bu door jaarama al hadji malik ñogo osman sa tool ya leer na ten naap na yeb na osman xolal ci mag ñi mu yar xam xam bu woor lañu naan waaw ku nekk bay nga sa tool leeral li mawdo bo xolal ka jitu ci ñoom gannaaw jëmam kay doono niro ko doono rasulullah moy tondom khalifatul khair wal mukhtari dem ala jabb bi moma santo na ko bind ci wala dana la yone way inshallah li ko xam xam bi mu ngo moy kero lailatul islam suma dana fata dalé fa kana xab ma ngi wax ni kero reñan ba nga demé ba nga demé dajé ak borom ba djégem ci khaba qawsayni aw adna zawil karam moy fa kana khaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi kham kham hikma fofu la commencé dun la kay mosal ci nelaw mais do ko jang ku ca mosul nak do meun genné lu melni deug la ñu def nan niko ya da khunti rafata yu way bi moy ya da khunti moy yow da khunti zar rajul al mustaki da khunti zar rajul al mustaki gor gi don tawat da jangoro khunti sonal ngako ak cortege agna yit yon wi nak melal nako ci qasida bi melal na yon wi wa shawqu fika wa himmati fi raghbati bima jahilil ayati qad qadani sama ciofel ci yow ak sama yittey ruh say wedisti muni ñaar ñooñu ciofel ak yittey ruh neena ñoomu doon gindi pour bañ ma dess ci sa gottu keman ndax cheikh alla la bo xamni man nga ci gis keman nek fo ba sa dundu jeex te do egg ci mom way mamantiqun illa wa duna ta'aqli ma ibratun illa wa duna bayan mantiq moy kaddu gu jaar yoon bo xamni boku degge rek sa nopp nanguko toba bi diko tudde logique muni bum ci mana doon mo geuna soufey sama xel man cheikh ahmed tijani si ma ibratun amul ben expression luñu bind ñu di ci xalaat illa wa duna bayan ludul mo geuna soufey sama leral man cheikh ahmed tijani si فتزودت نفسي بكل بديعه وبدائعي تبقى على الازمان منيكو بيماي ديم باجاج انتيليكتويل يما انداله لب لوي خم خم بو ييمي نانا دفناكو باجاج انتيليكتويل تي نانا دينا دوند با ген ادنا باي في باجاجوي موتا با مودو سي وينكو كو تي مارسيام واو وبدائعي تبقى كذلك قال تبر يزيد جلالة كلماته وبدائعي تبقى كذلك قال جمع الشريعة والحقيقة مرضيا كلتيهما كي ينجد الطلاب سيدي أحمد تجاني من السماء خم خم ييمي يوي نخم نكو ديك so amé honnêteté intellectuelle diga di li ci cheikh ahmed tidiane si la ko mossa déggé moko fent muni yoyuma fent dina ko bayyi ci jamono muni way ak yu yep kat wara aitu annaka li risalati hamid wa alimtu annaka ba'du sirru aman muni ko ma gis ni risala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya ko yor
muni ko gannaaw bi yegna ni secret sécurité ba ya ko amé secret sécurité gis nga le président des États-Unis buy dem tête à tête bi moy and ak bi moy def ak président bi ñew da koy jangal coup bi nga xamni ni su ko pesé bombe bi su exploser adina tukki mom rek mo koy xam gis nga lolé niñ ko defé ci bombe lolé secret bi mu ngi ci tariqa cheikh ahmed tijani cheikh radhiyallahu anhu waye nak duñ ko jëfëndiko lolou motax cheikh omar fouti radhiyallahu anhu bamu démé ci xaré ba ba dem ba tollu fenn fi jasi yi jeex bali yi jeex muy faq ngeer yi moy dool ay jasi mu muju ni ni baramam def secret amul saqun halaun yasun bobu sama turon do def a'udhu billahi min sharri al'ida mom cheikh omar moko def moy secret bi mu def sayfil a'da moy 11 yoyu sama serigne bang koy indi ci lawla ka ma zaharat lana asma'uhu rabzat li kulli haqiqatin wa kiyani ba'un tasiru tanqulan wa bi sayriha waladat khutut mushayyid al-bunani ma nuqtat at-tawhid qabla bi'ujha ma bastat al-khatt al-majid thani tuyat bi tawrat al-kalim wa wuriya bi makamin al-injil ruban wa ata biha sab'u al-masani ashuman ashuman joju fukat ben la بحروفها حفظا لسبع مساني فغدا بها للناس كل مصالح تؤتى بلا عجز ولا ادمان سيدي احمد تجاني سيدي احمد تجاني شيخ عمر فمتي يجي ني لا دون ديف بارامم اعوذ بالله من شر العدا ابدا وشر ما نفثوا واستودعوا العقد baram bi kenne ay bom muy alifu ahamun jam habli alayhim bin nasr ghayr munsalim kan nasr kal anbiya kullan ada adada bomo jeh suñ ko defé amna formule bo xamni suñ ko jangé téméri yon suñu ñe yalla tukkalal adina bi su sen kaddu di daanu yalla di tukkal adina motax bu ko seigne ablaye diom laaje liko seigne bi lutax nga xam li ba pare ñu di la toll def fajo ko mun ko yalla xamal noko ba pare jalman noni duma ci xam mu comme xamal na mako ba pare wolbeuti ku jalman noni motax duma ci xam mu motax secret bi wa ata biha سبع المساني اسهما بحروفها حفظا لسبع المساني كون كيغا خامني ني امنا لو خام سوكو جانغي تيمير يون سوكو سو داني لي كادون يالا توكلان ادنا بي مو توكلان ادنا بي كون سيكري سيكوريتي بي موكو يور موتاخ ني بومب بن يور دنج كو ديفار سي ماتير بو دي واي سيكري بيغا خامني موي سيديتو ادنا بي سوكو يالا روتيه رك adina bi mba lepp jeex iza shamsu kuwira wa iza nujumun kadara yoy muniko gisna ni ni secret bobu ya ko wa alimtu annaka ba'du sirru amani niko hadha an nizamun la fil kitab muqaddas qad kalla ghayruka anhu bil itani lol defna ci ben liguey ni cheikh liguey radula anhu ba nga xamni suñ la waxé yow ti jang bi li nga liggéey ci at mi ñu jox la relevé bi do mëna gëm mukk ni yow ya ko liggéey té loolu yang ko def ba paré té téwula wuti dépasse mon ko dang ko def nak té baxtahu dang ko appliquer wafqa zamani mu deppok jamono wa hukmi ak atay jamono way wa asantahu bi inayati wa damani munima ni sama turu do rak nit ñangi ko roy ci tabaqta wafq zamani wa hukmi def lu depo ak jamono waye fin ko dul fekk mok moy wa asantu bi anayati wa damani jagle ba ca nek ak garantie ba bokku ca neena lolu moy affaire bi dem la rek comme
dafa xat dama koy résumer dem na nak mun ko wal haqu xasi debi tegawlawul ni nak waye mun ko wal haqu annaka qad ataaka mubashiran khayrul wara bil khatmi wal kitman wa huma al asas lima tara min ni'matin ammat bisat al ard bil fayadani mota fofu la ramay ñep muniko fam dut yadan minha ilayya tafadulan wardud biha wajdan bila hisban sayyidi ahmad tijani muniko lima xam te muy deug moy yonent bi sallallahu alayhi wasallam beugalena la joxna la martabatul khatmiyya wal martabatul katmiyya moy haqiqatul muhammadiyya ak haqiqatul ahmadiyya te wahuma ñom ñaar al asas moy fondement lima tara ci lepp lo gis min ni'matin ci xewal bo xamni amat bisat al ard matalena tali suuf gi bil fayadani ca may ga melni ay vak muniko lolu nak bima ko xame legi nak fam dut yadan mina ila yatafaddala motax borom xam xam mo meuna ñaan lila yonent bi defal ci khatmiya ak katmiya nga xamni ni amat bisat al ard bil fayadani ci ay xewal fam dut yadan minha ilayya tibbu ci nga bayma bila husbani te bu ko regle wardut biha nga dakal ma ci luma ragal bila husbani wajdan bila husbani te bu ko regle ba xam mat na ko umti motax musula talal loxo ken way ken musuko xuxa musula talal loxo ken xol la gis nga juroom ñaari at yi mu tejj wax len ko nako renseignement généraux yobbu